Sénégal kenn du daw man li ma jot ci ay téléphone barke sëñ Touba kenn ku ne taxaw ne joxe na bakkanam xawma nu mu toll xam nga ay kaso yi du dara da ngay dem ñu tëj la xëy na dóor lañ lay def wala leneen mais dee moo gën a métti barke Serigne Touba Mbacké suñ fi naree génne yenn verdict lu dul deuxième tour nun seen Sénégal bi yëpp pare nañ pour xeex ak ñoom nan nu rey ay góor lan barke sëñ Touba ñeneen ñi am jàmm ku dee ñi fi des am jàmm mu. président Macky Sall itam noo ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko jàmm dolli ko wér di ko xamal ne ko li mu am Touba moom moo ko fa def ndax war ma jum jox Serigne Mountakha ak ju mu jox tariixa yépp loolu moo ko may la nga am parce que nit mënoo say kilifa am fuñ ko teg ndax man gis naa kilifa yu bari yoo xam ne seen xarit la ñu am fu ñu ko teg kon nun li nu war nun taalibe yi itam nu am fu ñu ko teg te kenn ku mës a dégg kàddu gu juumu ci moom amut ci ñun ñi ñëpp mësut am saa su ne même bu dee gañe Touba ak bu dul gañe Touba yépp li ko war man ko fay def te mën naa waat ci Serigne Touba la mu fa def benn président bu ko fa mës a def amut man xam naa ci lu wér a wér a wér la mu fa def kenn ku ko fa mës a def amut du ko am loolu nag moo tax may wax ak président Macky Sall di ko xamal ni ko réew mi na ci woote jàmm te xam naa loolu lay def ndax lépp lu mu mës a dugg rek am na ci ndam kon 5 ans yi ñoo ngi ñaan yàlla na ci am ndam ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di wax nit ñi nan dal te xam ni Sénégal kenn du ko séddoo ku aal xësa tax nga wax lu dul yoon it li nga war a def mooy nga jéggulu ko. yow Moussa Diop mi nekk DG Dakar Dem Dikk man naruma la woon a tontu sax bi ma jëkkee dégg sa première vidéo waaye bi nga dëggalaatee nag li nga wax yaa ko wax moo tax ma lay tontu vidéo bi dama bëgg ngeen arrêté seen réewande gi ngeen di jël di ko jël. tubaab bi fii la dugg fuuta googu ngay wax ak feneen fu mu mënti doon fu ci ne tubaab bi daaneel na fa góor ñu dem ba réew mi lew nekk ci loxol Serigne Touba maslaa tax kenn ku ci nekk la ci sa cër ñu jox la ko ngeen bëgg a fontoo waa Touba loolu duñ ko nangu. naa ngi naan autoroute Ila Touba dafa war a am fuuta nit ñi jëmuñu fuuta Touba leen jëm économiquement li Touba di recensé lan moo ko recensé fii ci Sénégal màggalu Touba fu mu am boo defee autoroute Ila Touba defal màggalu fuuta ba xam nit ñi seen dëkk yi nag nii mu mel seen coxor gay tax dara du fa avancé et puis ngeen arrêté seen affaire yi ngeen di def yoonu murit du seen morom bu ngeen di foyee murit yee yor seen carte ku leen neex lañ koy jox te na ngeen arrêté gore nag bu nit bu yaruwul la Abdoulaye Wade waxoon rek dana dégg lu mu war a dégg bu leen fontoo laa wax. kii di maître Moussa Diop barki démb li xew nga xam ni maa ngi moom ay xarit lan bis bu ma mës a def day ñëw def ci lu la ca war Porokhane laa dem ñu wax ma li muy def ci kaar yi ni mu leen di jàppalee Dakar Dem Dikk daayira Sëñ Tuubaa ba fa nekk ca Sotrac ba tey mu ñëw yokku leen tax ci télé bi laa daan toog di ko tudd bi mu waxee wax jooju rek laa taxaw wan ko ni ko lii nii lañ ci war a waxee.